waaw tey dañ fi ñëw ci ndigalu président de la république ndax ku ne xam ne président de la république cofeel bu mu am ci askanu Sénégal yëpp mais rawatina askanu Kaffrine bi mu amee taw yu métti yoo xam ne am na ci semaine bi nga xam ne ci espace une semaine am nañ lu tolloog 500 millimètres de pluie ñu am ci ñetti fan wala ñeenti fan lu ëpp 154 millimètres de pluie am ci benn fan lu tolloog 98 wala 99 millimètres de pluie loolu fu mu wàcc dina jur ay jafe-jafe yooyu nag bi mu amee ñuy rafetlu taxawaayu monsieur le ministre maire Ablaye Sow di maire u Kaffrine ndax gis nañ engagement gis taxawaayam remercier aussi gërëm le gouverneur de la région de Kaffrine et le préfet du département ndax ñoom ñëpp dañoo jóg taxaw ànd joxante loxo ànd ak service aussi ministère bi muy ONAS muy DPGI muy aussi ñi nga xam ne mooy la brigade nationale des sapeurs pompiers fi nga xam ne dañu war a yokk capacité wu bassin bi ba ndox mi mun a génn ci kër yi ñu def ko fi nga xam ne aussi dañ fa war a teg dispositif de pompage waa BNSP ñëw taxaw fa mu nekk liggéey boo xam ne nii autorité yëpp boole nañ ci seen doole aussi bien ñi nga xam mooy autorité municipale yi nekk ci mairie mais ànd ko aussi ak autorité administrative ànd ko ak état ci service yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo ko représenté ci gox bi donc pour wane rek ne daal suñu teewaay fi tey dañuy ñëw andi suñu solidarité mais aussi wane engagement wu état du Sénégal ndax loolu lañu président de la république sant mooy ñu fexe taxaw ci ñëpp ñoo xam ne ni tey ñu ngi jànkonte jafe-jafe wu inondation ñu fexe ba wàññi ko bu baax a baax fi mu mun a jeex tàkk aussi ñu góorgóorlu def ay pexe ba mu jeex tàkk. waaw loolu aussi rassuré leen ndax président Macky Sall dafa nekk koo xam te ni askanam daf ko yitteel te mu yërëm aussi askanam buggul benn coono di dal ci ñoom moo tax bi mu ñëwee ci la taxaw programme décennal de gestion des inondations ndax xam nañ ne inondation daan na gën a métti nii te état bi taxawaay bii muy am jamono ji daaw ko am donc mu santaane ne ci programme décennal bi am na luñ ci jot a def ci lu bëri ci wàllu jéego ci programme bu njëkk bi mais ñaareel bi aussi ñu am luñ ci war a mottali ndax am na foo xam ne aussi liggéey bi des na ndax dañu nekk ci contexte changement climatique mooy jaww ji dafay wëlbatiku fi daawul am taw day am taw fi daawul taw tuuti day taw léegi ay taw yu jéggi dayo yooyu yëpp mu nekk phénomène yoo xam ne tey dañu war a adapté wu mais aussi développer suñu capacité de résilience tey ci territoire yëpp loolu nag fii ci Kaffrine ci solution yooyu am na luñ ci tàmbali fële nga xam ne mooy quartier Diamaguène centre ndax dem nañ fa dem booru école 5 ak fi nga xam ne ni mooy bassin bi nekk quartier Medina Baye nekk ci route Nganda bi donc foofu aussi président de la république joxe woon na ndigal mu am investissement bu am solo bu ñu fa def nañ fa station de pompage am na ñaari pompe de 1000 mètres cube heure mu nekk 2000 mètres cube heure léegi nag liggéey bi am na lu ci desoon moo nekkoon bassin bi nga xam ne fa la ji sotti ndox la ca desoon nag joxe nañ ay instruction ndax loolu la ñu président sant mooy ñu fexe ba ONAS en relation ak yeneen services yi mu seqal liggéey bi ak entreprise yi ñu fexe ba bassin boobu noonu ñu mun ko àggale gis nañ aussi ay actes de sabotage ñu du ko ñaawlu loolu aussi ñu ci woo askan bi yëpp di leen ci sensibiliser ndax ku xam inondation ak méttiwaayam waruñu may benn doomu aadama parce que da ngay bëgg a yàq wala da nga am ay pexe yu jubul ngay jóg di yàq loolu nga xam ne nii mooy li ñu permettre population yi ñu soulager leen ndax ñëpp ñu wax constatandoo gis image yi ñu jël ay paaka jël ay marteau di dajji loo xamante ne tey dafa war a servir population yi pour dimbali leen loolu lu ñaaw la te ñu ngi koy ñaawlu di wax nag ne population yëpp organisé wu autour de leur maire ànd nekk benn du ñu may kenn muy saboté li nga xam ne dañ koy liggéeyal askanu Sénégal ndax koom-koom bañ fa def seen askanu Sénégal la ko moom mais aussi askan wi lay dimbali te loolu ñun ñoo ko gisandoo ay flexible yu ñu dagg gis ay jonction yoo xam dañoo jël ay marteau di ko dajji donc loolu aussi appel la bu ñuy lancé ndax du Kaffrine kese lañ ko gis nañ ko fële nga xam ne mooy Ndakaaru gis nañ ko Touba ñun ñëpp ñu teg sur bët mu nekk ay actes yoo xam ne aussi rafetluñ ko ci solution durable yi nag tey am na loo xam ne nii Kaffrine am na ko déjà ndax assainissement boo ko waree liggéey da ngay def étude au préalable te études yooyu noonu wane na ci plan directeur d'assainissement muy PDA li ñu soxla ci wàllu jumtuwaay pour mën a saafara jafe-jafe boobu noonu loolu nag am na luñ ci jotagum tàmbali Diamaguène centre leneen li dinañ xool fii nga xam ne nii mooy quartier bi nga xam ne mooy Kaffrine 2 ñu fexe nu ñu mën a engagé aussi ay liggéey fii nii buñ fi jógee dina am loo xam ne dañ ko waxtaan ak monsieur le ministre maire waxtaan ko ak monsieur le gouverneur ñu xool ni ñuy wootewaal beneen ndaje boo xam ne service ONAS yi dañuy ñëw ak yeneen service yëpp ñu def projection wane li ñu yéene Kaffrine li ñu naral Kaffrine te loolu aussi ñu koy def ci digleewu président de la république ndax ñu ngi ci liggéey ci programme décennal de gestion des inondations deuxième bi mooy ñaareel bi nga xam ne tey la matul woon ci bu njëkk bi tey ñu mun a fexe nuñ ko mottali loolu aussi di wax population yi ne wàllu liggéey assainissement liggéey la buy jël temps nekkul liggéey boo xam ne mun nga ko liggéey ci weer wala mun nga ko liggéey ci benn at ay phase la te première phase bi commencé woon nañ ko Diamaguène centre ñu ngi espérer ci deuxième phase bi quartier yi nga xamante ne mooy li féetee Kaffrine 2 ak yeneen wàll ñu mun ko jël en charge ba Kaffrine vraiment ñu mun a mucc ci jafe-jafe yi ñu daan dund. Merci beaucoup.